Mbodia Mbaye. Mbodia Mbaye waaw. Mbodia Mbaye nag di chroniqueur maanaam sëy mbiri sëy daal chroniqueur chronique mbiri waa chroniqueur yi jéeg ndax xam naa ne buñ ko arrêté dinañ arrêté góor ga muy toogal ndax gis naa benn góor gu muy toogal il faut ñu signalé ko moom it. amoo benn kii bu mu mën a teg ci benn wax bu mu wax. non wax yi nag toog nee na moom sañuñu ko teg si télé bi ay waxam moom kon nag xam nga ne wax jooju wax naag wax ju garaaw la wax ju garaaw ba bañ arrêté ko si moom nee na waruñu ko mën a tegaat si télé bi waaye daal ay photom nee na dina ko illustré bañ xam kan mooy Mbodia Mbaye. dañ koy gis muy nekk DSTV bi mais dañ ko gis si yeneen site. waaw soxna si la moom yaakaar ne daal bokkul si wàllum awra ak wàllum nangam kenn xamu ko kenn du ko diglu mais yitteem lépp mu ngi ko def si mbiri awra te di ko tudd ñaawa ah da koy jàngale waaw da koy ñàngalal di ko ñàngalal am na góor gu ma gis mu toog ak moom ñu yor lu mel ne ab bant ñu naan bii daa tuuteeg bii tuuti wut mën na si wekk ab sewoog wax ju ñaaw joo xamante ni daal ju doy waar la ba tax yoon arrêté ko ndax nag moom dong si lay yem wala dañoo pare képp koo xamante ni yaa ngi wax loo xam ne day yàq penc mi ñu arrêté la loolu yi lañu bëgg a xool ba xam lan nañ ko gisi Omar bun Khattab Gueye Mbodia Mbaye mii di wax waxi awra bu rawatina góor ñi la gën a yab nag moom façon awra yëpp la xam xamu ko gis xawma waaw ndax awra wane ni daan am na ñoo xam awra wi la ñuy yor am na ñoo xam ne awra wi am na góor jigéen nag warut a xam awra yu bari benn awra la war a xam nu mu mel yan awra yi yoonam waru seen mais kii daal façon awra yi am muy 52 wala nangam nee na nii la mel noo gisee Mbodia Mbaye arrêté bi ñu ko arrêté.